waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf mbokki ma dafay laaj nag li ñuy wax ñeent fukki guddi mooy nit faatu ba am ñeent fukki di mbooloo mi dajawaat di ko sàkkali ñaan ak yu mel noonu mooy wax ba xam ndax aada la wala ndax lu sore nangu la. waaw loolu moom jàpp nañu aada rek la mësuñoo dajeeg fenn foo xam ne wax nañ ne néew bi ginnaaw ba may ñeent fukki di ci biir suuf nangam ak nangam dana xew nangam ak nangam naam lu jar ñuy dajawaat te daje it akkitaatu góom la rek. am na tiis ak naqar yoon boo xasee ba jàll lépp luy dimbali ki ci mu gën ko mën a muñ gaaw koo fàtte dëgmal ci addunaam ci liggéey ko rek loola lislaam daf koy santaane. dañoo wax an nisyaan min ajalli ni'amillahi tabaraka wa taala fàtte ci xéewal yàlla yi gën a màgg ci la bokk. nit dina toll ci guddi yoo xam ne fekkoon du fàtte dara du ko jar léegi nga ñàkk jëmm yoo xam ne ni ñuy soree caw fekkoon doo fàtte dara du ko jar kon nag bu xasee ba am moom di ko dajaloo waat dajaloo koy dekkalaat ci xol yeeg di ko kiiyaat ëpp naa def xëy na nit ki moom la muy fàttali ko ka rëcc ci moom ci wàllu ñaan loola moom amulu ko waxtoo gi mel noonu waaye kon ñeent fukki di daal moom amul benn dakk-takk bu dikk bu tax ñu war ne saa yi ñeent fukki di ke dañoo dajal waat def loolu ak neen la rek léeg-léeg nag ak yàqu gu métti sax am ci di ca rendiwaat ay xarak def ay yëf ak nangam ak nangam yëpp mën naa ñàkk wax dëgg waaye nag it duñ mën ne lislaam bañ na ko bañu muy ayib ndax lislaam sekkalu benn waxtu wuñ war di fàttaliku ku faatu bañ ne boo ko defee ci waxtaam buute ak lislaam déedéet waxtu wi mën a fàttaliku ku faatu di ko ñaanal rek baax na waaye daal ñu xam ne du sunna soo xam ne moom dañ ñaan saa yi ñeent fukki di jotee rek dañoo war a dajalewaat dañoo war a defaat nangam déedéet loolu wax dëgg yàlla aada kese la saxut ci jaram ko bidaatan masuma bu nekkul bidaa ji bon ci ngaan ñi it moom wax dëgg du lu sunnawu daal loo xam ne dañ ñaan nit ki da ko war di topp faaw rek déedéet wala taala ahna bi sawaab